teew ren jolof ñoo ngi nuyoo ki joxe lépp dese rap kese right lay wuyoo nes gis ma wanda rap gis-gis bu wutek seen bos ki yàgg riigu di xaar riir bi zikkar ngëm lañuy doxee yow mos ci bu gudd beg bu gàtt bi real name ni try so bi taxawe tànk soje hip hop gal seen ni ëbbi nagal du yóbbi ñeme di góobi te gàlluñ ci góobe mooy du xaw xool rab ñu ni kayti ngóobe ci mbagg mi dox ak moom su wax ji yeggee dafa ko moom fete ni bomb ba fekke ñu xam ba mbind mu xóot ni ba su ko moom come on ci kaw piste ñu bis ñëpp daj dëpp gu disturb rang bi lañuy disturb brr ass kicker ass kicker turu ass kicker yeeyoo de ass kicker maa ñett ci benn kaddu gi benn tar bi yu mbedd mi soog a teew xàcc bi gën la xàcc bi gën la ren ci wolof kaana ngeew waar ci toolu underground rio ngi siyaar nafar ne ar jéggi tartar ba teere ci aar teew jaxase jamono ni ma seex da jaal raamu dis ni sox bu mbër kukka déggu daa jaal li nga doon seen tudaa moo teew ren jolof ñoo ngi ni yoo ki joxe lépp dese rap kese right lay wuyoo nes gis ma wanda rap gis-gis bu wutek seen bos ki yàgg riigu di xaar riir bi zikkar ngëm lañuy doxee ki ma doonoon ba may door mu noo ko doon ba ngay dee indi nga rap gindi sa rap maay dinosaure boo dee gaynde gaal seen bëri polémique bëri kan bëri politique jël wax di commandé profane ji di commandé teewul damay chan ci lëndëm soxlaw ma bling bling buur ni jargoñ ci lëndëm ak xel mu clean clean major ni 5-5 gëm sa bopp di sañ te bañ flow yi gaañ sa gëm di sa go dara damay tàngalu dëggu gumba tëxlu ëxlu rap ci makadam fekk du pa tëxlu daaju rap ci butéelu hip hop am how when the beat drop ki tim sa tim la wan da nga lu bët kawe ni cycla visionnaire yi yàgg bay visionnaire ni njàgga mbay mic bi ni ànd di boy yàgg ci ënd bi boy bi deew du tàkk fay boy rabal ngay bàkk play boy ki nga naan jàkk fay mooy pëpës sa yàkko li nga doon seen tudaa moo teew ren jolof ñoo ngi ni yoo ki joxe lépp dese rap kese right lay wuyoo nes gis ma wanda rap gis-gis bu wutek seen bos ki yàgg riigu di xaar riir bi zikkar ngëm lañuy doxee pëpësë aka writer xaalu xaala xarnu bi maay commandant ba dañoo ram ba dañoo time ci kàddu bi yeah pëpësë Rufus is officially back